bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. alhamdulillahil karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan. alhamdulillahil karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi bi ci gaaraas Darou Marnane ñu nekk ci liggéey bi nga xam ne dañu koy def at mu jot muy ginnaaw bu mbale mi jàllee di setal dëkk bi. ñun nag ay association lañu yoo xam ne liggéey Serigne Touba rek ci la ñuy nekk te it ci lañu dëkk. ñuy ànd ak soxna Astou Mbacké moom sëñ Abdou Ram dër bi di ñaan sunu borom mu guddal fanam te wéral ko at mu jot ñu di ko ànd ak moom ban doole ànd ak moom nag ay at yu yàgg la booba gën nañoo nekk xale ñuy ànd ak moom ba yàlla jamono jii ñu àndal ko moom ci mbalem màggal gi ci waajtaayu màggal gi ñu ànd ko moom ba mu àgg mbalem gàmm gi kasaalika ñu nekk ceeg moom di ñaan yàlla képp koo xam ne ñëw nga fi rek nga fekk koy at yu bare ñun nag suñuy yittee du dara du dul liggéey Sëñ Tuubaa rek fu waxtu wu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee ak fu mu ko soxlaa loolu rek mooy suñu yitte. ñun nag am mbooloo lan moo xam ne association ànd liggéey Sëñ Tuubaa lan ñuy woowee ñu dëkk ci Touba Darou Minane ñu ànd kook ay mbokki association yu bari yoo xam ne ñoom it li suñu yitte rek mooy seen yitte. kon nag suñuy kàddu daanaka mën na cee bari waañu nag comme ni ngeen ko gisee rek noonu la demee tey tàll nañ 2 fukki mbana yoo xam ne ñiy liggéey ci liggéey Sëñ Tuubaa bi rek ci la jëm di ñaan képp koo xam ne teew nga fi baa nga ñaq ci suñu borom fay la sa ñaq ñi ngi jégalu baax a baax waaleykum salaam wa rahmatullah amri muhajiran lima ladayka. di jël sunuy kàddu fi ko bàyyi daan bàyyee rek di wax ne ñoom ànd liggéeyal Serigne Touba lañ tuddee seen bopp waaye ñu yàgg leen a gis ci kanamu soxna si di am mbégte kontaan ci Baye Fall mi ñu tuddee seen bopp ñoom itam ay taalibe Serigne Touba ñëw ci kanamu soxna si ñu ànd di liggéey ak ñoom. nun nag sunu liggéey bii ñu ànd ak soxna si def nañ ko moom 2 fukki at yaakaar naa ne bu ma jumul ren la ci 2 fukki at ak benn mu yàgg ñoo jël nag. la ma leen doon wax naan wàññi bu doon ab xaalis ci sama loxo la ko soxna siy teg bu dee nag di dund ci sama loxo la koy teg bu dee ceeb mu teg ko ci sama loxo ba mu ñor ma jébbal ko nu ànd ak ñoom ñi di ko liggéey ñoom it nag dara ñoru leen lu weesu liggéeyal Serigne Touba raxasu ñibbi man moom laa gis ñu di fi def muy mbooloo moo xam ne nag ku di gone ca nekk ci dëkk bii war ngaa roy ci ñoom ñii nga xam ne dañu fee daje tey liggéeyal soxna si démb ak tey liggéey bu toll nii toggal nañ ko démb 2 fukki mbana ak juróom te dara naqariwuñu ci ñu toggaat tey 2 fukki mbana te dara naqariwuñu ci soxna si nag liggéey bii sëñ Saliou Mbacké ko joxoon keroog ba mu ko koy jox juróomi nit képp a teewoon ca kanamam suuf sa mu doon bindee turu kuréel gi ci sama musóor laa ko ëmboon mu ne ko dinaa la wutal tur woo xam ne kenn amu ko mu ne ko ban tur la mu ne ko Kalsul Muxti diina nuy jóg ma ne bàjjan doo ko laaj tur wi mu ne alal ju leew borom ba sëñ Saliou ko tudde woon tekke na ko soxna su mu ne ko Mbacké mu ne ko sa baay de toll na jamono yoo xam ne yoonu Daaru Rahman ba Touba garab gu fi nekk xam naa ko ndax bëgguma bëggan sëñ Abdou borom dër bi di ko fekk daaru dama daan dox di dem di dox delsi kon yàlla moo ma la indil ma di la liggéeyloo nu teewan nag ci kanamam doon juróomi junniy jigéen ba nga ni mbooloo maa ngi fi dafa yokk waaye wàññikut dañuy def saa bu nuy liggéey bàjjan seet liggéey ba fa mu toll mu seet jigéen ña ca yem mu woo leen ñu liggéey loola boo liggéey boo amaatee leneen seetaat jigéen ña ca toll ña ca yem mu woo leen yaakaar naa ne li may wax muuru bu sa mii ci sama wet am na ci firnde kii Maamoor Gumbala ak muuru bu sa mii ak Malick Sarr ndax jàpp naa ne ba ñu sosee kuréel gi ca kër Sëñ Abdou Lahat di fa daje ba bisab tey suur ba nu fa jëkk a daje téeméeri junne 2 fukk lañ fa kut si jënd ko ay cin liste bi ma yor téeméeri cin la ak 4 fukk yoo xam ne yëpp ci sama loxo la jaar mosu cee def lenn loo xam ne Mbacké teg ko ci sama loxo ci mosuma wecc koo kenn bu ñu ko nee dépasse baa ngi mu yëkkati ko teg ci sama loxo maay dem marché maa koy dugg ci lu may indi doy na ko mu dolli ci nag gone yi nga xam ne Sëñ Tuubaa rek a leen ñor te ba ñu fi ñëwee ba tey dañuy defar waaye yàquñu bàyyi daam mii nag xam naa ne ban dalee ànd ak moom ak léegi wax dëgg yàlla yàgg na te mosuma gis leen loo xam ne yàq nañ ko fi defar rek laa gis ñu di fi def kon nag soxna si
fi mu bokk moo ko tax a mel ni mu mel ndax soxna Daba bi ko jur borom gaabaa na ko jur waaye sëñ Abdou borom dër bi mi ko jur sëñ Touba ko jur jikko joojo dong nag lan wan ak melokaan bi moom lañ ko toppee ànd ko ak moom fu liggéey bi jàllee nu dem bu màggal gi jàllee nu delsi bu nu paree raxas suñuy dem ñibbi ba keroog màggal gi delsi waat soxna si foo ko fu mu la romb di dem yittey doomu aadama yi rek ko tax a jóg mais musul dox ci yenn yitteem kon nag ñëpp a ànd ñaanal ko yàlla yàggal ko fi te wéral ay cëram jërëjëf. ñuy ziar mbooloo mi nga xam ne yéen a ngi teew ci béréb bi di ziar sunu jëwriñ ji ñuy wax Baye Dame nga xam ne yàlla dogal na bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ñu dalal ndax ñun kat ay tout tànk lañ xamuñu dara mënuñu dara amuñu dara waaye sëñ bi ñàkkul dara ñu ñëwoon nag ci ndigal soxna Astou Mbacké bi mu ñëwee mu teg ñu ci loxo ci Baye Dame mi ñu ànd man ak xale yi jógee Saam bokkatal mu baarak carte soxna su gaawaan comme ni ko Baye Dame lay waxee rek taal nañ ñaar fukki mbana tey waaye waxuma la ko bokk ci liggéey bi waaye dama wax naan képp koo xamante ni mbana yi romb na la nga barkeelu ci rek yàlla na ci yàlla defal tawfeexi Serigne Touba lii nag dañ koo formé ci ñaari at lañ tolloogum waaye ñaan nañ yàlla bu déwénee bu ñuy ñëwaat indiwaale fi yeneen melokaan ak yeneen coppi ko koo xamante ni waxuma la yoonu murit waaye ku bokk ci yoonu murit sax boo ñu gisee di nga kontaan te amuñu lu sëñ bi bëgguñu it ku dul sëñ bi sëñ bi ñu ko gënal dañuy ñaan tawfeexi borom dëkk bi ñu bokk ñun ñëpp ci barke Maam Cheikh Rafal wax ji nag dama ko mënewut waaye kontaan naa xol bi moom wax dëgg fa yàlla fa mu sedd nag sedd goo xamante ni moom sant Sëñ Tuubaa rek jërë ngeen jëf. salaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar dañ jox wàccuwaay bu baax a baax di sant bu baax Sëriñ Tuubaa bu baax ak sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Kara Kosso di am contentement bu baax nag ci liggéey bi di am mbégte bu baax a baax tamit ci liggéey bu baax ndax ban ànd ak soxna si léegi yàggul nag màggal gi paase ak lañ fi ñëw waaye gis nañ fi yokkute bu bëree bëri gis nañ fi tamit mbégte mu bëree bëri mu nekk koo xam ne kenn la si njabootu Sëñ Tuubaa gi kenn la si sëti Sëñ Tuubaa yi koo xam ne dara jàmm weesu na fii dañu am mbégte bu baax daal di sant ñëpp nag ndax tamit suñ mbokk yi ne si suñ ginnaaw di ay jàmbaar booba léegi ñu ànd ak soxna si te buñ wàccee dañuy dem ñibbi soxla ñu dara du liggéey Sëñ Tuubaa kon dañ leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal mucc gu ànd xewal di ñaanal tamit suñ jëruñ yi suñ ginnaaw nga xam ne ñoo jiite bu ñëwee fi leen fekk boobaak léegi ñu ngi teete di ànd ak ñun ak suñ gaay yi li nga xam ne ñun ñëpp ñu ànd si liggéey bi ñu ngi sant daal di gërëm ñëpp daal foofu la ñu yemale kàddu gi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bokk tali yëpp di siyaare bokk tali yëpp mu mel ne tey ñu ngi ci ñaaral fanu mbale mi ci ndigalul soxna su Mbacké moom su Abdoulahi borom dër bi tey nag ndigal li ñu joxoon mooy ñu togg ñaar fukki mbana fekkee ahlu Baay Faal yi fi nekk ci liggéey Serigne Touba ñu dab leen fa ñu xewloo tey nag boo gisee mu demee nii fa tabarakallah xam ngeen ne bokk taalibe bi tey liggéey bi fa tabarakallah démb la commencé woon waaye tey jii danoo war a seetale li des ci liggéey bi loolu moo taxoon tey ñu jël lépp liggéey bi def ko ci incha allah jël liggéey bi lépp incha allah def ko ci ñu kon moo tax tey jëleen bëgg a dabi Baay Faal yi ci kër Serigne Touba gi ci garage Dakar bu bees bi fekk leen foofu jox leen xewal ñu xewlu bu ko defee délégation bi Serigne bi yónni pour mu war a wàcce bokk tali bi ñaanal leen foofu la ñuy dajee tey moo tax tey ñu tal ñaar fukki mbana oto yi ñu ngi ñëw incha allah gi ci kanam oto yi bu ñu ñëwee tey leen sëf ñaar fukki mbana yi toppi Baay Faal yi fan mën a nekk rek ci liggéey bi ñu dab leen ko jox leen ko ñu xewlu ko liggéey nag damay jël sa kàddu gi jox ko sama kilifa sama jëwrin mu àggale liggéey bi maa ngi jégalu wax wa salaam a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahir rahmaanir rahiim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli si rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi ngi mel ne niñ ko daan waxee rek tey ji ndigal li nga xam ne daa jógee Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ñaan mu yàgg fi lool tànd ak wér jaar Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa maam Cheikh Fall wàcc Serigne Cheikh Abdou Latif ak soxna Astou waajuram wu tedd wii mu tasaaroo si mbooleem taalibe Serigne Touba yi mooy seetalaat dëkk Serigne Touba bii nga xam ne Serigne bi dasee diggee woon lu ne tam doon xidma te ku ne xam na ne Serigne Touba ku ko xam-xam ka xidma inna lasina saari'u bi xidma fa lahumu diyaaru wasal janna ñii soobu sama liggéey bi Serigne Touba ne ëllëg naa leen tabaxal ay pale sa diggaay gi na dëkk bii ñu nekk di bale Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Touba moom mos a toog si këram gii daan ni salaaw dëkk Touba bi de ku si dox ba dig jam la àq ja maa ko gàddu man Saliou ndax maa ko waroon a setal kon képp kuy setal dëkk Serigne Touba bii na la leer ne yaa ngi def li Serigne Touba bëgg sëñ Modou Moustapha taw Seexul Xaddim
ku ne xam na ni moo daan bu mbale musaana jot moo daan génn di baleel boppam di ko def si ay poosam Serigne Touba wax si lu ne si dëkkam bi ku si seetal lu tal ne xasab naa la tabaxal ay pale sa diggaay gi la kon loolu muy liggéey boo xamante ne bu am solo la liggéey boo xamante ne la ñu Serigne Mountakha waxoon rek day faxas bakkaar day raxasu xol day tax mboolem loo xam ne nëx-nëx lu nekk si biiru xol muy kiñaan ak lu man doon mbalim Touba da koy dindi kon liggéey la boo xamante ne am na solo lool ñu nekk si waaye ku ne xam na ni li ñuy nekkee si terrain bi di liggéey mënuñu leen ñàkk a toggal te ku ne xam na ni Serigne Touba moo wax ni ku xiif nga jox ko benn pepp ceeb mu lekk moo gën nga tabax junni jàkk afdalu min binaa'i alfu jaami'a la wax kon yaakaar naa loolu lu am solo la ñi nga xam ne ñoo ngi si waañ wi muy soxna Amity nag ak sëñ Maam Moor rek ñi àndal ñëpp ak xale yi sëñ Malick ñu ne suñu wet kon loolu mbir la moo xamante ne mu am solo la liggéey Sëñ Touba day wane ni mbiri Sëñ Touba chaque jour kanam la jëm day wane ni mbiri Sëñ Touba chaque jour fiñ ko foogee woon day am fu ko raw fa la jëm kon nag moo waral mboolem taalibe yëpp ñëw génn di jëfewaan ndigal li ndigal nag caabi la bu ëppee du tijji bu yéesee du tijji ku ne xam na ni mbala mii sëriñ bi diglu ko ñii képp fi nekk sëriñ bi mboolem taalibe yi Sëriñ Tuubaa lu ko digal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ni mbala mii sëñ bi mboolem taalibe yi Sëriñ Tuubaa lu ko digal daawaati géej ba mu ko diglee ba ñu yeewee wax na ni de téeméer dërëm bu ñu ko séddalee téeméeri nit kenn ku ne benn dërëm ngay am waaye bu ñu ko séddalee fukki nit kenn ku ne fukki dërëm ngay am kon na leen leer ni ñi ñëw si liggéey lii de la mboolem tiyaaba ji si wàcce woon yëpp ñoo ko bokk nañ bàyyi bu sëriñ bi wootee kenn ku ne toog sama kër yi yëguma ka yëgaan dañ koo teex a yëg ak information bi jàllut nañu génn bu sëriñ bi ñun suñu digganteeg sëriñ bi ndigal képp la laa tafxalu shay'an bi xayri isni fal isni sartun lil hubuli sha'an la suñ tuwaa bu leen def dara loo xam ne ndigal dëkkalul kon nañ jëfe ndigal sëriñ bi saa yu ko diglee nga xam ne mooy suñu teex ak àdduna ak àllaaxira mooy suñu teraanga àdduna ak àllaaxira loolu moo taxoon ñëpp génn ba tey jii ñu war a ñaan fas yéenee yeewee li nga xamante ni mooy mbale mi yàlla dajeeg muy bis boo xamante ni bis boo xam ne bisu bu Sénégal gépp kontaan la ndax ku ne xam na ne tey jii ñenn ñaa ngi fii si ndigalu sëriñ bi waaye ñenn ñaa ngi sa Dakar si ndigalu sëriñ bi mooy li nga xamante ne doon nañ ko wax ñu bon ñoo ngi doon ko yëkkati di koy wax si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne biñ ko laajee Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wa mislu xattu lan yura walan yura fi siyami Sëriñ Tuubaa biñ ko laajee kan mooy Rasulullah dani mooy ki nga xam ne moo gën a mat si jukko moo gën a mat si jëfalin moo gën a mat si melo kooku tey jii ñu wax ko wax ju ñaaw mu dajeeg liggéey bi ñenn ñu nekkal foofu ñu nekk fii ñoo ngi koy naqarlu naka waa Dakar naqarloo naka yeneen réew yi naqarloo ñoo ngi koy naqarloo kooku la Sëñ Tuubaa waxoon ni ka nafsi wa diini suma ahli wa walat jaayante koog sëñ Fallu jaayante koog sëñ Saliou jaayante koog maam si Anta ñëpp mu jël ko jaayante ko ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kooku lañ jël si lu bon teg si jëfam jooju kooku lañ Sëñ Tuubaa nekk njaarim ñu jël guro jox ko sëñ bi Sëñ Tuubaa ne mag mi loo jublu mun ko damaa xemmeem guro Sëñ Tuubaa ni ko ku du Rasulullah xemmeem mu ma ko nabiyunal Mustafa ghayral wara aradin fi kulli shay'in wa ma abahu ya baahu kooku lañ jël lu ñaaw te teg si deram moo tax adduna bépp a ngi koy naqarlu adduna bépp a ngi ànd ak ña nga xam ne ñoo nekk Dakar ak ña nekk yeneen réew di koy naqarlu te xam ne képp koo xam ne teg nga ko lu bon na leer ne suñ borom dina la teg loo xamante ne lu métti la kon ñi nga xam ne ñooy jël lu bon di ko teg si yonent bi ñoo ngi ñaan yàlla na leen yàlla alak ndax mënuñu ko yàq mënuñu yàq jëmm ji mënuñoo wax dara lu li ñuy wax lépp day tax ñu gën koo bëgg ndax bëgg gi ko Sëñ Tuubaa bëggoon ba ni ko dammi fidaun li xuruji dammihi wa maradi fidaaw daaw jismi jël naa sama deret man Rasulullah ma tayle ko sa deret yow man Sëriñ Tuubaa jël naa sama deret ma tayle ko deret Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ne soxna Amity mi dem ba sa barab Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam na ne kooku duy fo kooku ki nga xamante ne lu yàlla bind jëmmam a tax képp ku koy wax lu bon da ngaa bon rek képp ku koy wax lu bon da ngaa nar a bon rek kooku Sëñ Tuubaa da kaa waxoon ne ko lakka këlkël yi lakka jussati lakka niyati lakka xurbati wa mawaati wa mansili jël naa sama yëngutoog sama dalak sama lépp ma jox la ko ki Sëñ Tuubaa wax ni billahi ahbabtu rasulillahi maa ngi giñ si yàlla man Sëñ Tuubaa ko bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni billahi la si laa ilaha illa huwa ghayaati wa mamaati wa harakati wa sakanati ma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi giñ si yàlla man Sëñ Tuubaa sama noyyi sama nokki sama dal sama yëngutu lépp jël naa ko ma jeyle ko ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku lañ jël di koy wax ju bon kon nag ñoo ngi koy naqarlu woo xamante ni ñoo ngi koy naqarlu la moo xam ne bu ñu leen waxee lu métti na ngeen ko naqarlu seen i xol ak seen i jëmm ak seen lépp kon nag ñoo ngi koy naqarlu woo xamante ni liñ jël makruux mu bon mi nga xamante ni xuma makruux na jël lu bon li di ko teg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla alak moo ku si ànd ak moom ñoo ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati